asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen samay mbokk seytaane daf ñuy topp du ñu yàqal ba ci sunu mujjug dund dama bëgg ñu xool ñaar ñi ay xarit lañ yu toog di waxtaan ci seen wàllu àdduna ak ci seeni programme ba mujj yàgg kenn ki ab feebar dugg ko. شفيك ناصر شفيك؟ mu ne ko loola dal mu ne ko sama bopp bee metti mu ne ko ku soof nga saa yuñ programme war a dem baale rek nga ne dangaa feebar waaye tey danañu dem ñu ngi toog ba heure bi xale yi duñu xaar nga ne dangaa feebar daañ dem de kenn ki ne ko xaaral ma oo sama mbokk mi mu yóbbu ma hôpital mu xool numéro ba mu yàgg mu ni ko xoolal ma numéro bi nga ool ma ko ndax mu dimbali ma kii nag moom au lieu que mu xool numéro waaye mu ngi ci ay photo yi xale yu jigéen naan ko kii day rafet na lool après sax dag ma koy jox ma ànd ak moom bu ñu demee mu ne ko waaye dimbale ma wool ma sama mbokk mi man sonn naa de yàlla dogal mbokk mi mu doon woo nag daa di ñëw. yéen samay mbokk dama bëgg ñu xool waa ji bu baax bi mu demee ba war a génn àdduna ay mbokkam ni ko tuddal yàlla dafa bañ ndax seytaane bi ñu jàng alquran muy mel ne kuy lakk. ناصر ناصر فيك ناصر ناصر جاسر تعال ساعدني ناصر ناصر فيك عبد العزيز شكلي احتضر خل وجه القبلة ناصر ناصر تشهد قول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. لا تقول ناصر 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 خلنا نقرأ عليه سورة ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين. ما أطيقها اسكت. noonu la ko seytaane toppee ba yàqal ko waaye nag kii day dafa ragaloon yàlla daan ko jaamu bi mu feebaree ay mbokkam di jooy mu ne ko bàyyi noppil rek ndax man de yërmande yàlla rek laa yaakaar. لا تبكي أيضا ترى أنا رايح الغفور الرحيم رايح لأرحم الراحمين أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. gis ngeen ni ñu génnee àdduna waaye kii day nee na ko sama mbokk mi danim dee ñaaw na lool kee ni ko yàlla su la waree jël ak fu mu la fekk rek dala fay jël. kii ni ko man li ma ci jaaxal mooy bi nga ne ko tuddal yàlla dafa bañ waaye bi ngay jàng alquran rek mu mel ne que daa gën a metti ci moom. kii ni ko seytaane daf ñuy topp di ñu yàqal ba ci sunu biir bàmmeel sax waaye nag nanu ragal yàlla rek te jéem koo jaamu moo gën. kon yéen samay mbokk gis ngeen ñaar ñi ni ñu génnoo àdduna yàlla nag waxoon na mu ni inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun illa man ittabaaka min alxaawin wa inna jahannama la mawciduhum ajmain. yàlla mu ni sama jaam yi seytaane mënul ci ñoom dara lu dul ko topp seytaane ngir ak mbonteem waaye nag ku ko topp ànd ak moom ëllëg dinaa la dugal jahannama dinaa la tabbal jahannam. kon nag seytaane ngoog ak nim ñuy yàqale yal na nu yàlla musal ci seytaane musal ci mboolem jullit di ñaan yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna defal ñu jàmmi yowmal qiyaam defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.